ñu kay ñadd ceeg Baba Ndiaye. mbaa yéen a nga ca député ñu ngay xëy ñoom ñëpp daje ji ci assemblée nationale bés bi la journée séance plénière la ñu wootee jëm ci commission d'enquête parlementaire bi ñu ubbi jëmale ko ci ñaari juge yu conseil constitutionnel ginnaaw tuuma gari ñu lal seen kaw ay waay li tamit mbaa jàmm la bés bi la journée gars yi maître Abdoulaye Wade yi kay ba tey ji li seen candidat bi di Karim Wade nata bokk ci élection yi daal lañu mën a sula wanaasu déedéet yëgle kaay bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg ci crise dëgg nag la ñu jëm diggante assemblée nationale ak conseil constitutionnel ginnaaw tuuma gari ñu teg seen kaw yëgle kaay bi ne ginnaaw waa APR ne danañu gunge nag waa Parti démocratique sénégalais seen bëgg-bëgg bi est-ce que dina tax gars yi Abdoulaye Wade yi génn ci li ñu nekkoon ginnaaw élection présidentielle 2019 yi ñu weesu nga xam ne dañoo banque seen yoxoo ne élection yi amuñu ci bi yàq amuñu ci bi defar ndax joxuñu woon benn consigne de vote yëgle kaay bi ginnaaw waa APR noppee ngir jàppale waa Parti démocratique sénégalais ndax ñoom gars yi Abdoulaye Wade yi dinañu wëlbatiku votel waa Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024 yi li ci kanam rawali gët sur quotidien tey kay la bésub dëgg ci assemblée nationale ginnaaw commission d'enquête parlementaire bi député yu Parti démocratique sénégalais daal woote jëm ci conseil constitutionnel ne dañ leen guerre ba ñu génne Karim Wade ci élection présidentielle 2024 yi docteur El Hadj Omar Diop bu UCAD ci sur quotidien yi assemblée nationale nag amul benn prérogative ngir enquête yi ci ay décisions yoo xam ne conseil constitutionnel jël na ko ba noppi le quotidien en tout cas député yi daal wóolu nañ leen tey jii ci plénière ci assemblée nationale waaye seen daje bi tey boo sàggee du am ndax règlement intérieur bu assemblée nationale nee na plainte juge Cheikh Tidiane Ndiaye bi nag mooy annulé bépp création commission d'enquête lii tax mu ne commission bi kon boo sàggee day mujjee tabbi géej suur soo ne ginnaaw bëgg-bëgg Parti démocratique sénégalais bi ngir sàpp commission d'enquête parlementaire jëmale ko ci juge yu conseil constitutionnel yi ñàkkum preuve ci tuuma yu laal ci kaw conseil constitutionnel ak article 48 bu règlement intérieur bu assemblée nationale lii nag moo nar a xotti tereet résolution yu Parti démocratique sénégalais bi ginnaaw seen bëgg-bëgg ngir sàpp commission d'enquête parlementaire yëgle kaay bi ne en tout cas député yu coalition Benno Bokk Yaakaar yi nag ñeen si ñoom naxaar nañu bu baax a baax tuuma yi nga xam ne la waa Parti démocratique sénégalais jël teg ko ci kaw deru seen candidat bii di Amadou Ba ne lii am lépp ci conseil constitutionnel daal loxoom génnu ci turbine yéene kaay ne ginnaaw réaction waa UMS ak waa conseil constitutionnel waa Parti démocratique sénégalais nag naxaar nañu bu baax a baax menaces yi nga xam ne juróom-ñaari saa yi teg nañ ko seen kaw ndax bu ñu sukkandikoo ci ferandoo maître Abdoulaye Wade yi daal nee nañu conseil constitutionnel crédibilité am ci boppam la ñàkk ci biir réew mi ba tax mënta organiser mukk yële élection l'observateur yi diggante PDS kay ak conseil constitutionnel daal diggante bu xajam la yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ñëwaat ak ñun ci faatu maître Babacar Seye ak tey jii tuuma yi nga xam ne waa Parti démocratique sénégalais jël nañ ko teg ko ci kaw conseil constitutionnel yëgle kaay bi ne diggante PDS kay ak conseil constitutionnel mësta neex lii corrigé ne ginnaaw génn UMS ak conseil constitutionnel waa Parti démocratique sénégalais nag ñu ngay tontu dëgg waa APR ndaxte nee nañ kon conseil constitutionnel mënta amal mukk ay élection yu tëddee njaaxaanaay ginnaaw tuuma yu teg seen kaw rax ci doon ne commission d'enquête parlementaire bi kay mënta gàllankoor benn yoon séparation du pouvoir bi nga xam ne la waa APR jafandu ginnaaw tuuma yu Parti démocratique sénégalais teg ci kaw waa conseil constitutionnel Mamadou Lamine Thiam ak i naataangoom kay nee nañu juge yu nekk ci conseil constitutionnel kon suduñu mukk lu waa réew mi kon nag dañu war a déglu ginnaaw tuuma yu teg seen kaw Zator Mbaye député la woon ci assemblée nationale ci le témoin yéene kaay ne démarche Parti démocratique sénégalais bi nag du mujj fenn la lay wax ni ndax nag lajj na ba noppi ndax moom Zator Mbaye nee na taxawaayu Parti démocratique sénégalais jëm ci commission d'enquête parlementaire bi daal jarto yàq say nelaw laas ne député yu PDS yi nag ak yu APR yi ñoom ñëpp nee nañ danañ voté motion bi te plainte juge Cheikh Tidiane Ndiaye gi mujjee teg ci kaw table procureur ba tey mujjul fenn ndax plainte bi demul cëng dikul mbay laar seen xel xalaatul mukk dem wuyu convocation commission d'enquête parlementaire bi ginnaaw tuuma ñu teg seen kaw looloo tax ba recalé kay ñoom ñëpp di sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mu jël ay matuwaayam daal laata lambaay di ñaaw enquête ne fa nu jëm kay moo ci jàppante goo xam ne day dox diggante gaaw Amadou Ba yi ak ñi nga xam ne ko dinañ ko contre ci assemblée nationale ginnaaw commission bile waa Parti démocratique sénégalais bëgg samp ci assemblée nationale yëgle kaay bi ne la ñuy xaar kay dëgg mooy taxawaay député Pastef yi tey jii ci assemblée bés bi le jour de taxawaay waaye Yewwi kay ak waa Taxawu Sénégal daal leer nañu ndax nag ñoom ñëpp nee nañu dinañu soutenir projet Parti démocratique sénégalais bi ba mu des benn ci député boo xam ne nee na doxalin ak bëgg-bëgg gaay yi daal àndu ci nañu ànd ñun ñëpp dem ci libération yéene kaay yëgle kaay bi ne représentant yu Sénat yi ak administration bi ba ci personnalité indépendante yi nekkoon ci conseil constitutionnel ñoom ñëpp faxas nañu tuuma yi nga xam ne waa Parti démocratique sénégalais jël nañ ko teg ko ci kaw juge yu conseil constitutionnel ginnaaw tuuma ñu teg seen kaw turbine yéene kaay ne vague de soutien yi kay jëm ci Bassirou Diomaye Faye ma ngay mel ni tulleeg màlle ndax gaay ngay fàq jëm ci moom ak fësal seen jàppale ci élection présidentielle yi lée ci 2024 yi turbine yéene kaay ne waa Pastef ne tàllal nañ loxo Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp mu ne fii ak samedi gu ñu dëgg mën a ginnaaw bu waxtaane gaay ba noppi dina fësal dëgg lan mooy taxawaayam ndax day dem jàppale Bassirou Diomaye Faye dal am déet bés bi la journée président exécutif territoriaux yi nekk ci Sénégal ñoom ñëpp rafet nañu bu baax a baax tànne fu Amadou Ba jëm ci ñoom ginnaaw parrainage bi nga xam ne kon tànn na ko ci élus territoriaux yi ñu ne déet ne waay ñu fësal seen jàppale jëm ci candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bi ak seen engagement daal jëm ci moom le tour quotidien kuy lim kàngamu coalition Benno Bokk Yaakaar ci Thiès kaay ba nekk ñaari gaar nag ci boole Cheikh Babacar Mbengue ndax waa ji nekk ci ndaje wu rëy bi mu amal ca Thiès kaay ba nekk ñaari gaar ngir daloo njukkal ak sargal Omar Sarr ministre des Mines nekk
maire bu Dagana la amal mobilisation wu rëy ba noppi garanti ndam li ca Thiès kaay bi dëgg ñaari gaat ci coalition Benno Bokk Yaakaar te ci ndaje bi ñu amal Omar Sarr nag gërëm na ko sant ko ginnaaw taxawaayam ca Thiès kaay bés bi le jour le Témoin Quotidien Tribune yéene kaay Libération ak Vox Populi ne suñu réew nag di Sénégal ba tey mu ngi ci rëdd bu xonk wi ndax corruption yi ba tey daal mu ngi fi ne faax ndax suñu réew mi di Sénégal nag Vox Populi nee na ci 43e position bi la taxawee ci 100 réew yoo xam ne jot nañ leen a càmbar looloo tax ba forum civil bu Birahim Seck nag jël ay recommandation dëgg jagleel ko njiitu réew mi Macky Sall ak ki nar a toog ci bopp réew mi ginnaaw élection présidentielle 2024 yi les économies gouvernement bu Sénégal nag jaare ko ci assemblée nationale nag gën na may doole OFNAC ginnaaw bu mu yaatali liste yi nga xam ne kon war nañoo fësal seen déclaration de patrimoine ñu ne déet na waay léegi nag bépp defe naa bu laa ne du ko def dinañu rëq sa ndig waaye loolu mooy dëgg waay bés bi le jour ak Vox bi ne ginnaaw taax wi daanu ci xaar yàlla gën gaa néew juróomi nit ñoo ci ñàkk seen bakkan ñu bëri am ci gaañu-gaañu le soleil ne ñi ci ñàkk seen bakkan kay lim gi dem na ba yegg ci juróom-ñaar lii bés bi le jour ne génnee Sénégal nag dikk nañu biig ci Ndakaaru capitale bu Sénégal yëglekaay bi di def càmbar gu rëy ci El Tactico Aliou Cissé ci taxawaayam ci équipe nationale bu Sénégal yëglekaay bi ne léegi kay falaa budd mu ta ñàkk ndax alternance générationnelle daal faw mu am li am ci caaro sant yàlla ci libération xëy di tey ji ndax nee na benn borom kër moo tëj ñaari doom yoo xam ne kenn ki juróomi at lam ka ca des ñetti at ca bëgg-bëgg moo doon rend leen benn par benn ginnaaw rek xewoon nag ca Seras ak ca Thiaroye sur Mer libération ne moom borom kër gi kay tër na doomam bu jigéen ba am ñetti at waaye mujj koo rend ndax policier ñoo dikk gàllankoor ko ba musiba gi mujj ta antu yëglekaay bi ne moom waaji nag fàll la santaanu te xelam mais da ngay seet loolu rek